yéen a ngi déglu Bawol Média FM fii ci Touba Mbacké rajo bi jóg ngir taxawu askan wi. alhamdulilah bisimilah man la Serigne Moustapha Amar Borom Thiès. Serigne Moustapha Amar Borom Thiès ñi ngi gis barki dem toujours yow da ngay wax ci actualité Youssou Ndour ci cérémonie officielle bi ñu bëri ci ay kilifa sax ñi ngi jóg di wax di ŋàññi mbir mu ni mel en tant que koo xam yaa ngi wax ci actualité di ko suivre noo gisee mbir mi. waaw tout d'abord maa ngi nuyu sénégalais yëpp di nuyu jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp bàyyiwun kenn di nuyu waa Bawol Média la ma cee wax lenn rek la mooy xamal nit ñi ni leen comme loo xamante ni jërul débat jërul critiquer jërul wax jërul yóbbu fenn fi ndax Youssou Ndour la mu wax dafa way sëñ Fallou bi muy way si sëñ Fallou dafa ko ak mbalax boolewu ko fecc boolewu ko lenn ci biir cérémonie bi lañ koy joxe micro mu wax ka ko jox micro bi doomi Sëriñ Fallou la di porte parole bi amaana nag moom lam ci jublu man gisuma ci lenn lu ci ay ndaxte biñ ko joxe Youssou Ndour mu wax ni ko waxal teg na ko ci ay teggin Youssou ko am yar la ku am yar la ku am teggin la teg na ko ci ay teggin te pourtant bu ko neexoon ni jóg leen yëngatu jóg leen fetaku jóg leen yëngatu mais dafa ko ànd te lu lépp nañ ci biir way bi waaw boo déggee way bi maa ngi koy dégg mu nan sëñ Fallou mooy xawma lan nangam ak nangam nañ ñëpp jóg yëngatu Fallou jar na ko waaw xam nga dégg naa ko mu waxee ko noonu ci clip bi normal léegi nag foofu mënoon na ko faa wax ca biir cérémonie bi mais dafa ko dafa ànd ak teggin yar ko limité ko mais loolu mi ngi mel ni am Cheikh Diop Mbaye mu ko yëkkati wax ko rek wala am Khadim Gueye mu ko yëkkati wax ko mbaa keneen ak keneen loolu dara nekku ci gaalif rek la wax na ko nii ni sëñ Fallou mooy borom Sénégal waaye na ko comme nii loolu dara nekku ci kak ko joxit muy sëñ Abdou Fatah it amul benn toor boo xam ne def na ko ci dafa war a yëkkati na ko bisimilah waxal la nga waxul sëñ Fallou moo ko teg ko ci teggin kon lan moo tax yenn critiques ak yenn débat yi ñu jël ko yóbbu ko fenn fi jaru ko jarul ñëw teeka tàtti sàtti aka fàtte laati du ko jar lii rek la waaw lii rek la. jërëjëf. waaw tabarkalla. mbokk yi su ngeen bañee kumpa ànd leen ak ñun ñu leen di dégtal li ngeen soxla muy tag bi ci seeni xol kumpa jeex na ak Bawol Média FM.